على نهج الرسول لنا مسير وعند الله للساعي مصير بمدرسة taal sondeel bu ndaw moo gën jël sa dund gi yépp def ko ci rëbb lëndëm gi. أحمدا فهو البشير فكم قدمت يا خير البرايا. sa dépense su fekkee ne ceebu jën nga ci mën a am looy jàmbate ginaar yu cher ca marché ba. على جدار الخلد اسما تلألأ بالسنا فهو المنير تلألأ بالسنا فهو المنير الرسول لنا مسير وعند الله للساعي مصير بمدرسة المناهل قام حفل لنعرف أحمدا فهو البشير لنعرف أحمدا فهو البشير. alal mbindaan mu baax la waaye nag patron bu bon la fexeel ba moom sa alal bañ laa moom nga nekk sa mbindaan nga nekk patron. خلاصة قولنا أننا سنمضي على نهج الرسول لنا مسير. kii ngandlu dafay mel ne ku taxaw ci kaw montagne day gis nit ñi ñu tuuti ci moom nit ñi gis ko mu tuuti ci ñoom. su maandu làqoo jóge ci kaw suuf nekkuk doomu aadama ci kaw suuf amatul benn solo. مدرسة المناهل قام حفل لنعرف أحمدا فهو البشير لنعرف أحمدا فهو البشير فكم قدمت يا خير البرايا نسائم حكمة ولها عبير كتبت على جدار الخلد اسما تلألأ بالسنا فهو المنير تلألأ بالسنا فهو المنير. na ngeen di sakkoo wàcce lu wërsëg yi ci saraxe am na ku baax ku ne woon aajawoo gi nga aajawoo saraxe moo gën a tar fuuf aajawoo ki nga xam ne day nangu sarax bi aajawoo gim aajawoo sarax bi. هو البشير شغلنا عن طريقك يا حبيبا فسيل الضيم في دمنا غزير فعذرا ثم عذرا يا عظيما وصدق العذر يقبله الكبير. jëmm ji ëpp li ngay passé li ngay ànd ak moom ci ay waxtu ci sa dund gi mooy sa jëmmi bopp ji. pour lan moo tax ngay sànq sa jëmm ji sànq sa waxtu pour rek am lu neex keneen. mbugalal ñi la iñaane ci rafetal jëmale ci ñoom. Wolof Faal TV. Wolof Faal TV. Wolof Faal TV. Société 26. قام حفل لنعرف أحمدا فهو البشير لنعرف أحمدا فهو البشير فكم قدمت يا خير البرايا. soo demee bay sikk sàkk ci cofeeluk nit laaj ko sa xol. كتبت على جدار الخلد اسما
تلألأ بالسنا فهو المنير تلألأ بالسنا فهو المنير الرسول لنا مسير وعند الله بالسعي نصير بمدرسة المناهل قام حفل لنعرف أحمدا فهو البشير لنعرف أحمدا فهو البشير